lay nuyu ñoy delo ziar wër gis nañu la saay tak ndig gi ñepp andando rek gi magal li nga xamanteni mom modi Bamba Day bi yeen jigeen ñi tam machallah wax deug yalla yaqul len ko ndax itam ba ngeen ci dalay ñew ba legi sa suñu seen yok da ci fess lolu ban message ngay jox seen mbokk sa mbokk jigeen ñi nek fi ci diaspora bi yépp rawat na di liggéeyal Serigne Touba. Ouais, message bi may lance tout d'abord may lañ sante di lañ gëreum di ñaanal Serigne Mamour Mack yag fi lol ta and ak wër ndax marché bi gis nañ ko chaque année day gën di yok. Message bi may lancé pour sama mbokk soxna yi moy manam ñu gëna sax ci liggéey Serigne Touba ndax kenn du Serigne Touba ndax ñun ñi nekk ci liggéey bi yag ci lol gis nañ ñëriñ bi te gis nañ yokkata bi so ñu gën sé gorgolu gëna sellal solé ñi surtout bu ñu ñëw ci daayira yi ak magal yi so di sante ñëpp nak xamné né képp fu mourid nekk rek ñoy sante Serigne Touba bu wër te di ñaan tamit señ si khalifa bi mag yag fi lol ta and ak wër di ñaanal sama mbokk soxna yépp surtout wa la xay tamit seen liggéey machallah xam nga sonu neen ci torb nak may lepp nak lepp ci liggéey Serigne Touba rek la waaw lool mooy message boo xam ne daal maa ko doon lancé pour soxna yi gën a góorgóorlu di ñëw si daayira yi addi di mat sas si lépp loo xam ne sëñ bi mi ngi koy woote rek si mbirum Touba rek ñu gën see taxaw gën see góorgóorlu barki borom Touba. Soxna Mame Diarra kaddu yi rafet na loolu ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm. Waaw jërëjëf.